أعوذ بالله من الشيطان وأهله من جن أو إنسان ma jóg te soobu yoonu saalix gay badar wax ak ñi jóg di topp ay demi bandar Seex Muntaxa mooy xalifaab Seex Bamba te xam na wér na mat na attan yan ba kum jox ndigal nga lànk toppul sëñ ba bam wax ca moom ba jël ko def ca sën ba jox ko ndigal wax ne amul sax yaakaar ca moom ku toppaat kooka jar na taraar wax ne bu doon moo atte day dagg baatam na Babakar defoon ñalankoon baatam ku dem ca ndaw soosa ngirub emaayam mbaa xaalisam mbaa sëfa mbaa takkaayam ñu wax nga koy tagg te sëñ bi jam ko xamoo juboo nekkoon ku moy nga moy ko murid ndigal mbaalu ko moy marid la Bamba ko bind lii ma wax lu wér la as-sidqu fi mahabbati shaykhi abad thumma imtithaalu amrihi haythu warad laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni murid gi ab nos la ku dagg bokkatoo góor ak jigéen ku jébluwul na tàggatoo Cheikh Muntaxa kum génne jël ko sànni ku topp kooka njébbalam far woon ni topp sëriñ bi moo di topp yàlla ku xam leneen nga wax ko boog ndax yilla yadi'u ajru man li ghayri rabbi maala wa ghayril muntaqal murabbi ku toppatul mii nii mooyoo naag mooma sukuraat ba bammeel lum fa gis nag mooma Cheikh Muntaxa kàddoom gi moom la yoon wi am ku ubbi buntub mooy ko mook iblisa yam Cheikh Muntaxa kàddoom gi moom la yoon wi am ku ubbi buntub mooy ko mook iblisa yam lum masa def ci yoon wi yàqu na yaxeet lum mën a def baaxul fi nun lum wax waxeet aazana allahu min artidaadi wa kulli xaarijin ala almuraadi